asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool Mbacké Balla ànd ak weex ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des mourides ci kilifteef gu sëñ Hamsatul Mbacké waaye daayiratu Jaalibatul Maraaxib bi soppay Cheikh Hamsatul Mbacké ñu ngi leen di fàttali bis bu sell bis bu tedd bis bi nga xam ne moom moo di guddi Laylatul Qadr bis ba nag la kañ lay doon le 29 avril 2021 moo waral ña nga ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw bépp daayira bu nekk ci diwaanu Mbacké Bawal ak la ko wax bis ba nag nii rek lay demee bu ñu xëyee suba dana fa amal njàngum alxuraanul karim buy nee ba ci guddi ga dana fa amal njàngum xasida ak sikar Cheikh Abdoulaye Ndiaye dana fa amal waxtaan bu am solo lool bis ba nag nii rek lay demee mbokk yi ña nga fay woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bés ba nag ña ngi ko dara jaalee ka nga xam ne moo di soxna Kiné Diouf soxna Kiné Diouf bëgg Sëñ Fallu lool soxna Kiné Diouf yaakaar Cheikh Fallu lool soxna Kiné Diouf doyloo Cheikh Fallu lool soxna Kiné Diouf gëm Sëñ Fallu lool kon nag mbokk yi dama ne leen bés baa ngeen ñëw jërë ngeen jëf ñu ngi leen ñaanal kooru jàmm Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool Mbacké Balla ànd ko wér jërë ngeen jëf maymunatun bintul xadim bégal la yàlla may karim bégal la seyxuna alxadim ndax fonk laylatul xadar doon na Fatima bu wér doon na Aysa bu wér